Cheikh Ibrahima Fall wa Serigne Dame Faty Mbacké nuxayikum wa nuraxibu bikum tarxiban xaara munaasiban li maqaamatikum alkarima wa naqulu lakum salaamun min allahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, noo ngi leen di nuyu nuyub taalibe bu bàyyikoo ci kenn ci seen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi njaam su xeebu ab satal bu sata di faqiran wa xaqiran raajiyan xufraana mawlaahu. kon sëriñ bi noo ngi leen di nuyu sëriñ Xaadim Mbakke Anta mi nga xam ni moo waroon wax ci sama kàddu, ndax ku dégg ni may waxee di nga xam ni fan yi dama xaw a soj. moom laa ne ko mawduu bi nga xam ne amoon nañ ko ci waxtaan ci laa ilaha illallah mu defal ma ko. sëñ Maam Cerno me waroon na waxtaan ci kan mooy sëriñ Daam mi ñu jagleel bis bi, waaye xam naa ne fi jamono toll ak xat-xat yi moo tax daanaka damay jotal rek bàyyi sëriñ Xaadim mu ñëwal nu ci mawduu maana kalima laa ilaha illallah. ginnaaw nun ñépp xam nañ ne kullu shay'in qaa'imun biha ghani kulla faqr wa quwwatu kulla daif. te it mooy loo xam ni képp koo xam ne mi ngi koy tudd mën nañ koo wax ne kii kat baraatu min ashirk, ndax mooy kalimatu shahaada. kon noo ngi nuyu sunu xarit sunu doom di sëriñ Ahmadu Mbakke mu sëriñ Atiq moom sëriñ Cheikh Awa Balla, ak sunu mbokk sëriñ Maam Cerno moom sëriñ waa kër sëriñ bu Kunta la. moom mooy suñu cër ci Njaasaan, ndax ren ji bi ma demee gàmmu dama ko ne comme yaay Cerno moom sa kër direct rek, moo fa jógee tamit direct sama kër. mooy suñu cër foofu ci Njaasaan di ko baax lool, moom it ñu koy nuyu léegi la yegsi di ko présenté sëriñ Xaadim. bi ñuy tudd ñi ma àndal tamit dañoo fàttee tudd préfet Thiam, moom it mi ngi ci sama ginnaaw ku baax la, ku bëgg liggéey bi. bu ne liggéey bi nag mooy lii nuy defal sëriñ bi rek, ak sëriñ Mbeng mi nga xam ne ñépp xam nañ ko mooy ci njabootu sëriñ Tuubaa gi ci ak taalibeem ak jaayanteem. xanaa damay wax rek naan cant gi dox sama digganteeg sëriñ Xaadim ma bëgg koo biral mbooloo mi ci sama digganteeg moom, ndax woykatu arab bi dafa ne ahsin ila nnaasi tastahbat qulubuhum fa taalama stahbada al insaanu ihsaan. nee na nga rafetal jëm ci nit ñi kem na nga rafetalee jëm ci nit ñi, nit ñi rafetal jëm ci yow ba mujj mel ne ay jaam lañ ci yow, dañ lay jaamu. moom it ak rafetalam ci nit ñi moo waral kuréelam gi mu tuddee Roy Lamp di sox ci émission bu tudd Talaatay Cheikh Ibrahima Fall. ñoo waral lii am. ku nekk xam na bii waxtu yi mi ngi ma fekk dëkk bu ñax gàdd ngay ci ginnaaw Touba Toul, daanaka fa la bàyyi ko ñëw Thiès doo ko xëy ñëw fii Dakar. kon amoon naa ngànt, ndax am naa ñu ma mën a yebal ñoo xam ni bu nu ñëwee li ma war a wax fii yépp mën nañ ko wax. kon boo amee kudd ba noppi di dugal sa loxo bay lakk dalaa neex, waaye li waral loolu mooy loo fi am ci jumtukaay yu ñëw ci bis bi mën nga koo luwee, waaye nit ñi ñooy ñi nga xam ne ñoom kenn du leen luwee. kon fa nga jaar ba am leer na ma ne fa nga jaar ba am keneen, te loolu mooy taalibe gi ak yiw gi ak bëgg Sëriñ Tuubaa gi. loolu ak meeb la goo xam ne ku ko def ci sa ons doo ko sànni ci géej gi mukk xëcc ko te jàppoo dara, mooy Sëriñ Tuubaa. ba tax na loolu mooy wëllëre wi nga xam ne moo dox sama diggante ak yow. ma di la gis jamono bu ne ngay gont ko xëy ci loo xam ne lu yitteel yoon wi la, te nu nit yoon wi daf noo yitteel, ndax amoon lu dul yoonu murit. te it dama koy wax ci jamono bu nekk fi mu toll doonatuñ ay tuut tànk. yàlla daa def ci magi yoon wi lañ bokk ci magi yoon wi nag du ay at. bokk ci magi yoon wi mooy nga dem ba xam ne say baay bëreetu ci yoon wi, nga xam ne léegi ci magi yoon wi. li waral loolu mooy ñi fi nekk fii nu toll nii samay baay bëreetu ci,
defe naa ne kër sëñ Masamba laa koy desee ak kër borom Daaru Muxti boo moytul ak ci yeneen kër yoo xam ne xëy na waaye yaatutul bàyyi mag yi ko ndax kii fi nekk di Serigne Touba tey mag la ci man kon mën naa ne yoonu murit ci mag ñi laa bokk. bu loolu amee nag day laaj nga jël sa responsabilité ci kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. sàmm du seexlu gétt lu ko mooy ñaari raay yiñ ko tere dana ko dal, dana ruural wala mu réeral wala mu loofle. boo bañee loofle bañ a ruurle bañ a réerle nag dangay dar ci sàkket wi nib xer di def. loolu mooy sama diggante ak Serigne Khadim mi. bis bii mu tuddee Serigne Dame tamit xam naa ne wut xarum tudd taxut mu tuddee ko Serigne Dame, daf koo def rek ngir xam ne inda zikri saalihin tanzilu rahma, fàttaliku gaa yu baax yi dana wàccee yërmande, dana wàccee tawfiq. mu xam ni fàttaliku Serigne Dame waxtaane ay jikkoom ak ay meloom jombul jamono bii nga xam ne ku nekk yëg na inxiraafu sabab bi. ñun ñëpp ñoo ko xam, mas naa ci bind defoon ci benn thème ci ICAD 2 yàgg na, defe naa ne lee mu def xanaa juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at, waaye mbind maa ngi fi. mas naa ko jox Serigne Khadim Ndiaye tasawuf sax ci jamono bi ñu dajee ci université, moom moo mujjee mbind ma. dama caa defoon ne anna sababa xadin xarafu inxiraafan shadida wa yaxtaajuuna ila man yuradduhum ila alhuda wal istiqaama wa xayru sabilin li raddihim huwa altarbiya wa taskiya jiilin min al ajyaal fa yalcabu dalika aljiilu almurabba almuraqa tarbiyata almuxarifina haula. loolu nag mooy méthode bi Serigne Khadim di doxee ci ndaw ñi, ndax ku nekk xam na ne ndaw ñi dañoo fetteerlu fi mu toll ci di roy rek Occident. yuxalliduuna alxarba fi kulli shay, yuxalliduunahum fi l akli wa shurbi wal malbas fi kulli shay. dañuy roy Occident ci yépp. su boobaa nag xayru sabilin li raddihim, yoon wi gën a baax ngir indi leen mooy tarbiya ak taskiya jiilin min al ajyaal. maanaam beneen génération bi maase ak ñoom ngay fexe tàggat leen, defar leen bañ mel ni ñu war a mel, nga yabalaat leen ci seen biir. ndax ndaw ñi nga gis ñu yàqu yépp seeni moroom a leen yàq. te weer wii nu dugg weer la woo xam ni sunu bokki catholique yi dañuy wax ne ci la Isa ñëw jamono di la 24 décembre, ñoom ñu ciy amal seen fête. waaye ñoom sax yoon seen diine daf leen di tere di jëfandiku ñol ba màndi. raw nun nag suñ diine dañu koo tere, te ñoom seen diine tere na leen sax koo xam ne danga koy naan rek jublu ci di tàggalikoo ak sa sago diggaluñ leen ko. te boo xoolee lu mel nii bu ñëwee yàqute gi day law ci dëkk bi, nit ñi di jëfandikoo drogue beek nekk ci yeneen i mbir, agression, yooyu yëpp yu mel nii dafay suuxat ak defar ci barab yi. ndax yonent Yàlla Isa ibnu Maryam li ko indi woon jamono du lenn lu dul indi stabilité rek ci kaw suuf ak saxal fi kalimatu shahada bi di laa ilaha illa allah. ndax laa ilaha illa allah xam naa Sëñ Xaadim dana leen ci ñëwal ci ni mu nekkee naf yoog man fi yu ak ni mu nekkee isbaat, dana leen ko indil. damay bañ a dugg ci mawdu am, waaye li ci gën a am solo daal li nu booleeg Serigne Khadim muy kóllëre te wafuu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. ñu sàmm kóllëre googu, ndax moom leer na ko ne am naa ñu maaseel ci biir daara ci ñoo xam ne mënoon naa leen a yebal ñu ñëw taxaw sama taxawaay jotal kàddu yu toll ne yi may jotal nii, te bu boobaa dana yëg ne yëg naa ko. kon bu yàlla defee ma jug ak sama jëmm mu leer ne ko ay coono laa jànkoonteel ngir ñëw teew, dana ca yëgee ne lii muy def Sëñ Tuubaa xeebalul ko. ndax kullu ma xalla bil iktifaa'i xayrun min kasirin sil anaa'i. li tuuti te am solo te bari njariñ moo gën lu ne gàññi amul solo bariwuti njariñ. loolu mooy qualité du moroomu quantité. te mbooloo mi ku ko xool dana xam ne mbooloom qualité ñoo fi dajee, te loolu lu am solo la. te loolu dafay aju rek yow ci ñi ngay doxee. ndax fii nu toll kël bu biñ ciy wax ngóom bu toogoon ci kër bu yuuxoo lee nga dégg moroomu ngóomam awu ko. waajooju di takk sareet te bari ci mbeddi Tuubaa yi, moom it boo ko fatoon fii bu yuuxoo ci fajar gi rek nga dégg moroom mi feelu ko. kon ni nga mel rek gan yu mel noonu ngay am. kon noo ngi lay sant bu baax ci taxawaay boobu, di sant bokk yi nga xam ne ñoo nga ci jox cër bu toll ne bi nga leen ci jox.
ku ci nekk ñëw na toog jox na la sax lu ëpp ci temps bu nit ñi amul ab seetlu sax dañuy defee ne ñenn ñi dañoo yàkkamti wala dañoo wayafal waaye ñi am patience léegi-léegi du bari ndax yitte yi da leen a gaw zahiran wa batinan sharqan wa xarban simalan wa januba maam yitte yi da leen a gaw koo ci gis rek am na lu mu bàyyi di am lu muy def su ko defee nag li lay may sa nit mooy ki ne salaamaaleykum diir bu gàtt mu dem jàppal ne yittee ko gaw rek waaye yëg gi mu am ba wuy si la ci woote bi yàlla bi nga ko woo na nga xam ne amoon na yéene toog matale ko ba mu mat sëkk ndax ñëw na wuy si la te li nga woote bi yàlla la ad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana wa jaadil billati ahsan te loolu mooy nii nga ko defee rek ndax jamono bu ne yaa ngi dugal loo xam ne dana motiver ñenn wala dana delloo si ñenn wala dana jàngal ñenn te loolu mbir la moo xam ne mu am solo la te ginnaaw nun Cheikhul Khadim la ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim bi mu fi nekkee dafay nekkoon ñu tuddoon ay colon li ñu colonisé Afrique daanaka ay mëq doom la buñ dellusiwaatoon ci biir jamono indi ay mëq doom duñ colonisé Afrique parce que xereñ gi yegg na foo xam ne fi mu toll mëq doom mënut a dàq africain loolu li ma ci jubloo jàngale mooy tubaab yi dañoo jàmbaare ndax seeni maam bi ñu jëflanteeg sëñ Touba ay mëq doom lañu yor mais seeni sët ñoom bi ñu ñëwee jamonoonteeg sëti sëñ Touba indi nañ ay drone yoo xam ne dañuy naaw kenn du leen gis ñuy bombarder ay dëkk indi nañ ay chars de combat indi nañ leneen kon ñuy wax naan sëñ Touba sunu maam ñun ban stratégiat lañ teg contre ñoom te li ma wérte woon mooy li nu colonisé woon Afrique buñ ko indiwaatoon mënuñoo coloniser Afrique fetal guy seex benn bal booy dóor kenn fukk song la mais mag ñi dañoo ragaloon bu njëkk bu ne taf dëkk lëm ñooy dawandoo ñu jàpp seeni doom di jaay ak loolu ñu dugg ci ñooñu seen maam yooyu ci yewute boobu lañ nekkoon ba coloniser Afrique not leen not gi ñu leen not ñii sëñ maam moo tudd ñépp ci borom benn bunt boobu di def benn bal ci lañ notee Afrique mais nag fexe nañu nag tarbiya seeni ndaw yee leen ci ak xareñ goo xam ne fexe nañ ba kenn ku ne la maamam doon def ak baayam yokk na ko kenn ku ne la maamam doon def ak baayam yaatal na ko bi ñu jàmmaarloog moom lañ doon indi ci ay barabam ci yu ñuy tiitalee doomu aadama ak di ci lor ay kilifa ci jamono boobu bu Sëñ Tuubaa dellusiwaatoon jamono dañ ko ci indil yu bees tàq yu gën a sophistiqué ñun ñi taxaw palaasu Serigne Touba lan lañ indi contre loolu ndax Serigne bi ne woon na moom huwa yujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa ñun léegi lan lañ def ci ulum lan lañ def ci taqwallah léegi nag du question nun dañuy tuddoo Serigne bi rek ba pare dem indi embouteillage ci barab yi nga xam ne nun du suñu milieu bala ngaa soral gaynde nga dugal ko ci biir géej gi di ko xeexloog jësit yi du sotti te bant boo ko yettee lu mu nuru jësit loo ko fanaanal ci guddi ci géej du yàgg-yàgg ba mu nekk jësit moom kon nun ñi ku ci nekk da nga am sa mustawa da nga am say amakin kenn ku ne day dem ci mustawa dem ci amakin su ko defee yëf yi day jàppandi li yonent bi doon wax nag ci saxaaba yi ne sama ginnaaw fanweeri at xilaafa dana fi jeex nguur mujj ñëw daanaka nun ñi tamit suñ digganteeg Sëñ Tuubaa buñ deful attention ak nguur rek lañ koy bëgg a soppi te buñ ko soppee nguur duutu ñoom ay taalibe ay dag lañu am ay dag bi mooy sëñ bi yaa fi ne sëñ bi doo nit sëñ bi kayndane sëñ bi nangam yooyu rek bu ko defee nag bu fekkee ne kooku tamit ki lay wax loolu day bëgg luy jugee ci yow di dem ci moom ngir ni jëflante noonu dafay dem ba mujj alaakaat yi leen boole woon liyee leen nga xam ne mooy nga fexe ba di ko roof yàlla fu mu toog di ko yëg duutu am lii am mooy koo xam ne dafay jaamu ay intérêt am na koo xam ne am na barke te xamul boppam ñu jay ko gonflé ko ba mu neewi ba defee na fees na àdduna su ko defee mu di ko exploité su boobaa nag ñu ngi lay jariñoo ci wàllu googu waaye li la Sëñ Tuubaa doon xitmaloo moom day booy te fii nu toll lii mu indi échec bi yëpp lii rekk la du leneen su ko defee nag ñun farul la ñu war a def xam nga tey da nga ma présenté fii njaboot yoo xam ne ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa defar seeni maam Sëñ Tuubaa du n'importe qui Sëriñ Tuubaa du n'importe qui léegi la xew nii rek maanaam ku ci nekk di tànnal sa bopp fi nga nekk ak fi ngay teg sa morom mais Sëñ Tuubaa àndut ki gone waajalul ay gone mais ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa waajaloon na seeni maam léegi ñoom bu ñuy bàkku dañ naan sama maam seexu bu murit la woon yow loo doon dañ la war a laaj loo doon sama maam seexu bu murit la woon yow loo doon
ab seex la war a def da ngay tarbiya di tazkiya jili min al ajyal mais amatuñ jot googu time is morning rek ci la ñëpp nekk daanaka bu ko defee nag tool yi day booy bu fekkee nag nit ñi nag dellu nañu nag ci himma ji nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa doon yaree ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci moom da ko ne rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsin faqat boo gisee ma jiital li du question mel ne dama gën a yeewu ci xeet wi ma bokk wala dama caa ëpp xel wala ma gën caa jub li may wax nii bu fekkee ne yoon la wuñu war a jaar damay wane ne man sax maa nga ca waaye nan la ñuy def ba jógee ci yoon woowu te dem fi ñu sëñ bi soxla sëñ bi dañoo woo te fi mu ñu woo mooy ci himma ñu dem ci himma jéem a bàyyil Serigne Touba nekk ci li mu ñu digal te bàyyi li muy tere te dollee sagal Serigne Touba Serigne bi lii di xew ci jamono fii nu toll bu ñu ko koy tegal ay film mu koy seetaan yéeme na lii di xew ci jamono bu son yi bu ñu ko dee tegal Serigne Touba image yi ñu di ko tegal Serigne Touba yéeme na Serigne bi amul woon jot gii nu am noonu kenn ku ci nekk di kàcc ci mbir di karang yëf yi soppi ko ay pouvoir yoo xam ne kenn xamut yu mu doon mu mel ne da nga yor benn missile di sànni ci kër diw jël missile di sànni ci kër li ñu tardeel mooy loolu Daaru Salaam laa bokk ak Daaru Xuddoos ak Daaru Moxti ak Daaru Manaan ak yooyu waa kër Cheikh Ibra la kii naa waa kër Cheikh Issa Dieng la yooyu moo tardeel yoon wi yooyu ko tardeel bu ñu xamee ne nun ñëpp Sëñ Tuubaa rek la jeex na su ko defee guerre civile du am parce que ñi ñu war a xeexal ña nga ca bitti taxaw ca frontière di ñu xaar nu ñuy taalante ay néeg ak di taalante ay basang ak di tojante ay ndaar du sotti nii sëñ Xaadim def nag dama ko rafetlu ndax dangaa tuddee bis bi këri murid yu bari ñi yewuwut man li ma ciy gis ak li ñu gis du bokk dañuy defee ne yow da ngay wut xaalis ñu bari dañuy defee ne tuddee Matar Diop Ablaye Ndiaye Modou Gueye nag waa pare yi daa bari déedéet man li ma gis mooy gis naa fi ku ne man naa am xamante wuñu woon man naa am amante wuñu woon te soo moytuwul barke bu la gaw ci wet gu nekk da ngay dem ba defee ne mënum lëm rek te lii nga def nii bu dee faral di am ñuy jëlante ay numéro téléphone di jokkoonte kenn ku ci ne boo demee ci barabam fekk fa boromam Sëñ Tuubaa ay nawle la ñu sàkkal taalibe yi Sëñ Tuubaa duñu ay jaam de ay nawle la ñu sëñ bi sàkkal sëñ bi sàkkaluñu ay jaam sàkkaluñu alal gis nga nun duñ boroom dong yi duñu ay jaam kooku na ko nit ñi xam beneen bi ci des tamit taalibe yi maanaam duñ ay jaam nun duñ seen buur duñ alal nun duñ ko leen moom te kenn ku ci nekk sam topp ña nga xam ne ñooy wax ne yow la ñu topp la nga war a def seen bopp mooy ñëw leen mel ne samay doom pourquoi nga bëgg a fexe sa waay mel noo xam ne yow bëggoo sa doom mel ni xanaa moom mu bañ boppam ba mel ni ko def waaye danga ko war a ne ko ni sama doom yi mel noonu laa bëgg nga dini mel ñii la bëgg nga dini mel su ko defee yoon wi dafay gën a organiser wu gën a baax ñu gën a boole suñu bopp parce que man bi ma gisee ñuy dàq ambulant yi fii Dakar naa leen du fii te ambulant yi ñi ci ëpp ñu ngi dëkk Bawal te Bawal ña fa ëpp taalibe Sëñ Tuubaa lañ murid yi seetluwuñ ko dañ ko waroon a seetlu loolu mooy addiyee duutu leen yomb bu leen addiyee yombut bu sëñ bi dee woote duñ ci mën dara te noonu li ñuy doxal addiyaa koy doxal est-ce que jaaduwul kon yoon wi xalaat ci boppam di ubbi ay sociétés boppam yoon wi lu mu gàtt mën naa am fanweer wala ñeent fukki société yoo xam ne dañuy gën a mag ci Sénégal di concurrence yi sociétés yi fi ne juif yi ngay gis rayoon nañ leen ci àdduna bi ba ñu gën a néew mujj ñuy sëyaat seen biir pour bari mais seen stratégie bi ñu yor moom moo tax ñu naan juif yi dañoo ragal franc-maçon yi nangam nag fekk organiser rek lañ def dañoo organiser du baatin bu rëy du am njàng du ay ndomba yu yor du ay cëwri du lenn dañoo organiser kepp organiser rek lañ def organisation boobu ñu def nag yoon wi ginnaaw sëriñ bi newoon na yonent bi mu ko feeñee da ko ne rabbi ashaabaka bil himma mooy itte nag Sëñ Fallu newoon na mooy yett bunt nun mënoon nañoo am société bi concurrence Sonatel fii ma tuddaw turam Sococim ak Sayel ak Dangote ak murid yi mën nañoo am la koy concurrence Sonacos bii ñu wax naan day bay duñ am ku jënd suñu gerte mën nañ koo concurrencer ñaata milliards yi dugg ci yoon wi par an kenn xamul nu mu toll waaw ay no crème loolu initiative bu baax a ngi noonu ak ay Touba ca kanam ak mais dama ne ay société
yu mag ndax benn damay am fukki taalibe yoo xam ne ñaari ciy liggéey am na 8 yoo xam ne liggéeyu 8 yooyu ñaar yi ñoo leen yoraale ci biir daayira yi ñoo leen di paasaale ñoo leen di joxewaale sas ñoo leen di nangam imaginer sëriñ bu nekk bu njabootam doon xëy di wàcc salaire yi jàppandi luñ bëgg danañ ko def moo tax léegi boo doon disee yëf yi da ngay disee rek benn bopp bu rëy defal ko tànk yu sew yëf yi doole jàngi fi xam-xam baa ngi fi mais nañ organiser rek mu dem ndax ñu ëpp waxoon naa ko fi bu yàggut dama ne bokk ci mag ñaay tax may wax lii may wax ay mag laa fi bari la bàyyi moom dañuy ay mag te ñu bari bu ñu jël xilaafa yi day fekk nekk nañ ay mag bu ñu jël xilaafa yi day fekk ay mag la ñu doon te boo xasee jëm mag dana ci bari loo xam ne da nga koy wax doo yëg ne xewi na day ak am lu dëgmal loo xam ne tamit ñi la jege ñoo la naan dëgmal na su ko defee nag kon li baax mooy fexe gën a organiser wu gën a yaatal États-Unis d'Afrique ci Sëñ Tuubaa la waroon a bàyyi ko Jasawu Sakkoor bi ñuy tudd naan fii Mayomba ak fii Grand Bassam ak fii nangam jàpp naa ne dëkk bu mu ci mën a doon xalifa Sëñ Tuubaa waroon na faa juddoo waaw mais ci naka dañoo raciste sëriñ bu fi takk pël ñu ne pël séeréer joola am njàng dañoo war a yaatal yorent bi xool ko ay maariyatul xibti ak ay ñu ne ñoo xam ne amuñu woon am ngor mu goreel leen jël leen ak yooyu yëpp te kooko jur Ibrahim dégg nga kon yëf yi faw ñu organiser ko mu am mawisa xasana loolu day nekk mbir moo xam ne mu am solo lay doon waaye bu fekkee dañ koo bëgg a yemale ci rek mbàkke bi bu soobee lay takk ku sant jaxate lay takk bul génn xeet bu muy sottee dañoo war a décentraliser Murtani gii nga xam ne Sëñ Tuubaa dafay bari woon ay dong fii nu toll am na ci dong yu baree bari yoo xam ne seeni sët nekkatuñ ay murit waaw te gars yi duñ ko wax dañ ko war di wax su ko dee ñu xam ne am na yuy dox am yu doxut yu doxut nag ñu décentraliser ko ña ca war a nekk ca doxal ko nañ ko war a doxalee loolu moom mooy lii doxal yëf yi yëmul rek ci Sëñ Tuubaa julli na ci géej gi boole nañ ko gaynde gi loolu ñun ñëpp xam nañ ko li baax mooy naka ngay def yow taalibe Sëñ Tuubaa bi ba mbooloo moo dem ubale ko loolu rek a des yi waaye noonu bu ñu jëlee Sëñ Tuubaa di ko yóbbu jamono ju ne ci làmb ji dañ koy booleeg ay suq moo tax nun danoo war a ngemb te jàngi bëre ku attaqué sëñ bi ñu fëgg suñu dënn dajeeg yow loolu mooy musal sëñ bi moo koy muccal ndem yàlla moom teg na ko fa mu koy teg ba pare bu surtout anna rasulullahi xaddamani moom nee na yonent bi teg na ko ca kaw nekkandoo fa ak kenn borom bee ko sette ber ko foo xam ne fa mu ko ber fekku fa kenn fekku fa loolu nag ñun bu ñu ko amee yëg ne kii mooy Serigne Touba ñun war na noo doon taalibe yi ñu war a doon ba nga xam ne dañuy xam ne ñii kat seenu Serigne yi kii waaw waaye ñun daanaka suñuy yëf dafa yem ci ay wax rek xam nga damaa dégg léegi nga ne bëgg nañu ubbi ay restaurant ay nangam idée yooyu murid yi amuñu ko murid yi li ci ëpp sax bu ñu gisee président xam nga lu ñu koy wax may ñu ay passeport pour nga gis murid bu yóbbu projet ñu di ko financé nga gis ko muy bay ay xaal di jaay wala leneen taalibe yëpp lu ñu koy def te yoonu murid laa la wax sëñ bi bu nu neexoon ceeb kenn dutu ko jëndi fenn Sëñ Tuubaa koy jaay ñëpp bu ñu neexoon ndujum Sëñ Tuubaa koy jaay ñëpp bu ñu neexoon fur yi Sëñ Tuubaa koy jaay ñëpp pourquoi doole ji ne fi xam-xam bi ne fi xalaat bi ne fi organisation nii Sëriñ Muntaxa def nag mbir la moo xam ne feeñal na lu rëy rëy muy université bi parce que njaboot yi bu ñu leen teel a takkaar-karal ñi ci jëloon fi wutal leen ay bourse ñu dem jàngi ci réewi naar yi bi ñëwee xam nga nuñ def mag ñi duñ dara waaw moo tax faw nga jàngal leen seen saxaafa bi ñu am fii culture bi fii ñu teel cee nàmp xam kat mooy Serigne Touba ñaata professeur la Serigne Touba am ci domaine yépp faculté yii ci université fac boo fi dem ña fa ëpp njabooti Serigne Touba la kon lii bu sotteeg jàmm daañu tabax ay murit yoo xam ne duñ yem ci xër di wax waaye dañuy xam di wax ndax xam nga ci ginnaaw tuuti boo seetloo ñi ëppoon ci yoon wi tamit ñoo ay dara yi dañuy xër di wax waaye bokkuñoo ñii xam di wax ñii xam di wax nag ñoo toll ci mën a defar jamono xam naa nag boo jekkee-jekki comme ni may waxee moom ku ko wax loo sax daa war a noppi laa wax yooyu moom nu mun tuddati ak taalibe gi ndax ñun daanaka fu nu dem tamit sukk la ñuy def raam lii may wax lii tamit damaa xam ne yéen moom noggutu naa leen rek waaye du fépp laa koy waxee waaw yéen comme man yéen rek laay noggutu de yéen ñi dong laay noggutu waaye man ab surga laa boo xaye daanaka dañoo waroon a wut ay banti bale ndax deuxième capitale bu Sénégal
loolu la ñu wax deuxième capitale bu Sénégal waaw léegi ñaata société ñoo nekk Touba ñaata usine ba fii may waxee weesoo buñ di inondé li wër jumaay Touba guddi lamp yi duñ tàkk sëñ bi defal maanaam gis nga yàlla li mi aay su dee taw nga dugal sa këll bi fii ci sa ronlal bi du dikk li muy bari yërmande du dikk mukk génnee këll bi du faw nga génnee ko doxi jéego génn ba ca bitti taatal ko même boo génnee ba ci bitti teg ko fa këpp ko tamit du ko koppi kon nu nit luñ bëgg sëriñ bi dafa am lu ñuy defal suñu bopp waaye am na loo xam ne sëñ bi nu koy defal mustaqaraha mustawdaha ak kullu fii kitaabin mubin loolu moom même boo toogoon tamit yàlla mënal na la ko waaye nag ba maa xalaatul jinne wala amoon ci lu may soññee li tax ma soññee ko nag mooy idée bi nga génnee ne tey Cheikh Ibra bëgg nañoo ubbi restaurant wala ay yeneen projet yoo xam ne dañuy liggéey ma wax ne loolu wërta yem ci yow ndawi yoon wi yépp dañoo war a fexe di wut ay projet di liggéey am sax ñu leen di encadrer jar na sax yoon wi ubbi ay cabinet yoo xam ne dañuy wax ne jeune murid yi ku ci bëgg liggéey ñëwal parce que jeunes yaa ngi leb ci banque yi di fay te leer na ma ne ni ñemee banque yi may fay ñëwewuñu Sëñ Tuubaa noonu mën nañ leen di lebal encadrer leen ñii ñu delloo leen ci tool yi ñuy bàyyi xaal su boobaa ku fi lekk xaal ak murite la koy jaay ñii ñu delloo leen ci tool yi ñu bàyyi tamaate ñii ñu yóbbu leen tool yi ñu bàyyi gerte ñii ñu defar leen ay société yoo xam ne dañu fay def ay ñaw defar ay fauteuil wala defar leneen ak leneen mën nañuy importer yoon wi am na lépp mais organisation bi moo jafe te pourtant comme mi moom bu ko sëñ bi soxlaa ci suba gi mu gontu ñëw bu ko soxlaa ci ngoon gi mu xëy ñëw bu fekkee ne tamit daa bàyyi ba ci digg bëccëg gi mu soxla ko bu soobee yàlla dana rañaan ñëw sëriñ bi moom buy soxla koom mi di kon nag mbir yàngoo du sëñ bi lay waxal mais nun ñi nga xam ne ak it ñun ñi nga xam ne dañ ñoo gën a jege kilifa yi tamit ñu fexe ba di ubbi daal ay barab yoo xam ne murid dañ fa liggéey man li ma metti mooy jébbalu ci sëñ bi yaakaar sëriñ bi nekk fii ci sànd gi di jaay ay café di jaay ay dàll am na ñoo xam ne ay sarbet yu ndaw la ñu yor ay jaaree xale ay maam bitig mbagg ci gàttal bitig bi ci mbagg bi lay ne fa nga ko doon yaakaaree loo reere wala loo añee ñu ne la du fi léegi nag sëñ bi moom dafa croiser les bras te yow nee nga ko yow laa yaakaar adduna ak alaxira te adduna ji moom taxawut sa mbir ci dara moom adduna ji defut benn taxawaay wala effort dafa jar yëkkati loxo ne déedéet ñooñu kat sama njaboot la noonu Osan ñëwee xam nga Osan ngi fii Osan noonu Osan ñëwee fii ñu koppal ko muy doomi jàmm dañuy jaral ay murid taxaw ubbi lu mel ne Osan jël suñ doom yi nar a taxawaaru ci mbedd mi def leen ci mais lan la ñuy koppal ci réew mi mbër moo fi gis muy bàkk Sëñ Tuubaa sama sëriñ ñaata licence bi ma koy mujj a gëstu 4000 licence ci Sénégal ñiy bëree ci année bi matuñu sax mais loolu lan lay mujj kéré ci réew est-ce que du mujj une insécurité fonkal mu entraîné ba am doole te mu lu mu def nañ ko jàngatal te leer na ma noonu ba ma ko mujjee gëstoog léegi boo moytul dépassé nag 4000 licence léegi nag loo xam ne yow lii bëree matuñu téeméeri mbër at mi yëpp ñi ciy bëree danañ mat téeméer waaw te bu fekkoon ne mat na 50 sax ñi ciy fayeku lu mën a dundal seen kër mën a faj seeni aaju ba duñ soxlaal kenn dara soo moytul ñeent lañ cee doon léegi ñooñu ci yan taxawaay lañ leen war a taxaw ak ci yan jumtukaay ba Sénégal amaat beneen xeetu xar kanam du caagin damay ñagasal lële wala may kii de damay wane rek ñiy tudd daal sëriñ bi bu ma sañoon daañu wut ñu leen taxaw organiser leen ndax doole jaa ngi fi xam-xam baa ngi fi wërsëg waa ngi fi organisation rek lanu manqué organisation nag tubaab bi du jógee ci àll bu mukk dina ko defal loolu tasaare loolu échec loo lay def parce que nee naa leen bi ñuy xeex Sëñ Tuubaa ay mëq doom la ñu léegi nag gën nañoo jekk ndax ay bomb la ñor ay missile anti missile ak ay radar yoo xam ni maanaam kuñ bëgg a yëddu mën nañ laa yëddu ñii nag bu ñuy xeex ak sët yi te nun ñi kenn ku ci ne sañoo yëkkati sa loxo ne yaa man sa baay nun ñii amuñu kenn ku sa yëkkati loxoom naan maa man sama baay bu fekkee ne nun kenn mënu ci baayam te tubaab yi ku ci ne yaa man sa baay man sa maam nu bëgg a jàkkaarloo ñoom ci leen yor du sotti tubaab yi moom ñoom ñëpp tubaab boo fi gis mu judd
ñaari at ñett mooy man bàyyi man maamam ci li maamam doon def ak bàyyi nun nag suñuy bàyyi nu man fuuf suñuy maama nu man fuuf kon li nu desee mooy organiser ndax man sëñ Touba yombul ndax sëñ Touba fañ war a manantee fa la mënee ñëpp mais organiser moo des organisation moo tax daal man murit bu ma gis nga organiser ba noppi daanu wàññiwul dara mais tamit nga nekk nit borom bi du wax ak ay dof qawmun yaqiluuna lay waxal qawmun yatafakkaruuna lay waxal yatadabbaruuna lay waxal afala yatadabbaruuna am ala qulubihim axfaaluha mu ne ndax dañ dul xalaat wala dañoo kastre seen xol yi kon sëriñ bi indi ñun pour ñu kastre suñu xol dañoo war def ay fikru di xalaat di xool nan la ñuy réaliser suñuy mbir ak naka lay doxee nan la ñuy jekkoo addiya ndax murit bu ci ne bu jaaxlee ñaari jaaxle yi la njaboot gi ko yàlla dénk ak lu mu yóbbul sëñ bi te yii moom bu ab yëngutu yombee ci moom rek duutu nekk ak jaaxle ci moom te man it lii di tax ma di ko yuuxu man maa ngi koy dund ndax man damay lutter contre la délinquance juvénile damay yor mouvement bu tudd mouvement pour la récupération des jeunes en voie de perdition vers la voie de salut mais danaa récupérer ay nit jëlee leen ci drogue wala ma jëlee leen ci leneen mën naa leen a taxawal lu mat fukki at duñu am luñ def da ngay woote di leen xente rek léeg-léeg nga jox leen tur yàlla ñuy ci kër di mbëkk ak lu ne ñu dugg ci parce que loo leen bàyyiwaat ñu dellu ci liñ nekkoon te pourtant buñ delloo ci liñ nekkoon mu nekkaat fitna yi réew mi mais waroon nañu di xool loo xam ne boo récupéré nit kii ci yoon wi ne ko kaay def lii yoonu murid ñoo ëpp siif yi ci àdduna bi te suuf siif yi ëpp ñu pos-pos ëpp ñu koom-koom ëpp ñu mbooloo ëpp ñu volonté mais dañoo organiser lu mat a bàyyi xel la waaw bu fekkee nag xëy na wax ji jaaduwul ci ku mel ne man wax ko maa ngi koy tuubal ñëpp waaye nag su fekkee ne wax gi nii dana doon lu am njariñ ci ku ko dégg wala ku koy déglu ma xam ne kon fakkastalu naa rek ba wax ko waaye daal jàpp naa ne murid yi yëpp seen yéene moo doon ñu organiser Serigne Touba mbiram yi ndax fii nu tollu jàkka ji bu ñu fa duggee li muy doon ak jaamu yàlla du fu neex waaye taxaw dañu wut kenn mu jiitu ñu wut sàppi su ci topp wut su ci toppaat balaa imaam bee kàbbar sax danaan rang sàppe leen te jub bu kàbbaree bay tari ak bu cay jugee yooyu yëpp gis nga dafay tartiib nga xam ne kon jaamu yàlla sax dafa am nu ñu koy organiser kon nag yëf yi jot na sëkk ñu organiser beneen bi ci des tamit organisation bi mënut a ñàkk te bu ñu koy def tamit duñ ne kuréel gii rek ñoo koy def de Serigne Touba ñi mu àndaloon ci mag ñi di liggéey kër boo fi dugg ay karaat ñoo fa ne ñoo xam ne dañoo xam adduna lool jàng ko lool bu fekkoon ne jànguñu ko ci téere tamit day mel ne yàgg fi noonu pël def ak nag xam nga pël daa yàgg ak nag ba tax na nag wi juddu wala nag wi mu jënd tey jii ci daral gi bu ko dee surtout lu mu la jox lu dañ loolu yàgg ak nag moo koy def naar mën naa jënd giléem léegi fekk na judduluwu ko waaye yàgg ak giléem dana tax lu mu la wax ci giléem ci gaaf du dañ kon ñi ngay gis Sëñ Tuubaa defal seeni maam kenn ku mu ci mën a doon yàgg nga ci biir nit ñi yàgg goo xam ne bu ñu la dégloo rek da nga indil nit ñi lu leen amal njariñ te Sëñ Tuubaa daan na wax ak mag ñoom daan na leen déglu tegaloon ci wetam yonent bi gën a matale wasaawirum fil amri da ko doon dégg kon nag loolu rek moo ci doon man sama participation ma jox say Xaadim mu barkeelu ci laa ilaha illallah xam naa sax xaabaabal naa ndax jàpp ne li may wax am na njariñ moo tax rek ma xaabaabal waaye wér na ma ne daanaka rek ci xolliti banaay na yi laa doon joggi rek ci seen yërmande ngeen ma doon dégloo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu